ba paré né yow buñ lay tontu buñ dugg sa vie privée mënul nek dafa dugg préparer opinion dama né la dañu préparer à sa xam na né dañ dugg ci vie privée mom yërem dama koy laaj bu démé Louga wa Louga ngi may dégg na wax kan moy bayam ben ah ñaar c'est non dama né non dér dama ci dugg dang may dégg parce que bi mi dugg yow tax sante chaque pas moy dugg ci doomu jamm diko yak non je l'ai pas en face de moi non mais attendez rek dama lay wax deuxièmement mom rakam ju jigen di nga xam dafa genn aduna ci condition yo xam amna wa Louga yépp yu bari yu ko xam yeen condition la genn aduna rakam ju jigen joju ci Louga jo xam ci amon na ay ciow yi ci am benen bi moy mom rakam jeun ray fi Dakar jo xam ñom ñaara bokk yaay effectivement ci yeen condition lan ko fi raye Dakar ak lu mu defone ak ci lan la newon benen bi moy bi mi déparé Thiès jël dom ju jigen jël ben journaliste bu doon liggéey Canal Info bo xamne wacce nako ci alloukagne bi joge thiès bi ñewé ba ci digg alloukagne bi xaju guddi mu wacce ko fal tax mu wacce ko auto bi donc cheikh yereem sek mu ñu jaaxal parce que fi rew ñu mu ñu xassante mu ñu kenn mu ñu fe yak doomu jamm ko xamne mo la gëna set dina set say mam donc lolu personne n'acceptera dans ce pays mom il est un mercenaire de la plume.